daa ma nekk nii sama nekk ki may borom réew mi donc ñu gëm bon léegi nee dama déglu benn live ma xaw a sori tuuti quoi waaw moo tax ma ne xaar bu def ko benn short rek laa koy def short rek waaw mais du dégg naa waa diaspora xam nga bon yenn boog ñenn ci yenn waa diaspora yi ci live boobu noonu bon yu prévoir ne ñu def xam nga def si yenn sabotage yi ndox ak courant xam nga bon ki nga wax nag moom franchement je respecte beaucoup je le respecte beaucoup je respecte son intelligence mais tey moom bon am sorry quoi je veux dire tey bu ñu privé ñun Sénégalais ñun ñu nekk ci terrain bi fii nii privé ñu ndox courant ak moyen de communication moom ah waaw mais dina yéeme de da yéeme dina doy wax trop sax dina doy wax trop parce que tamit il ne faut pas qu'on oublie que ni jamono ji fi mu toll nii c'est la possibilité de communiquer moom moo ñu may moo ñu permettre tey ñu war a mën a waaw ñu war a mën a xam sax ce qui se passe mais ñu war a xam ni ñu gars yi di naxee waaw il suffit que benn kenn ci gars yi dem taxaw fenn nii wax ay waxam ni foog muy manipuler nit ñi nga gis ci saa si sénégalais yi nekk fii biir Sénégal ñooy jëlaat information bi relayer waat ko jàngaataat waa ji xam nga kii waat ko maanaam on n'est pas bête quoi ñun sénégalais yi nekk fii nii waaw génn leen xeex nag gars yi génn ñu xeex waaw peut-être foofu noonu moom ça peut se comprendre loolu tax xaw a gars yi dañuy saboter affaire yi quoi waaw mais man moom personnellement moom li ma gis mooy que ni am na loo xam ne ñun bu ñu coupé tey Sénégal bu ñu coupé courant parce que idée bi moom moo xoromu ci boppam idée bi ci boppam moo xoromu mais daal je veux dire tey bu ñu coupé bu nekkee tey nit ñi dañoo dem saboté ji courant bi léegi ñun Sénégal ñu perdre courant à qui ça va profiter yow koo xam ne yow tey boo amee bu problème amee moom day dem coupé internet TikTok ngi nii depuis ñaata mois il faut nga activer VPN xaw ma il faut nga activer VPN depuis xaw ma ñaata mois donc moom bu amee benn affaire bu mu bëggul sax nit ñi réagir ci dafay couper internet bi il suffit que mu couper internet bi comme ça que ni nit ñi du ñu mën a communiquer seen biir quoi donc loolu rek dafay wane que ni la communication a une place extrêmement importante xam nga ci jamono fu mu toll nii tey waaw mais nag waa diaspora bu nekkee bon xam nga yéen a ngi def lu extraordinaire déjà yéen a ngi def lu rëy liggéey bu yéeme yéen a ngi koy accomplir waaw mais tey man je n'arriverai pas à comprendre tey boo leen di développer yenn idées yooyu noonu quoi xam nga waaw ne da ngeen di maanaam saboter lépp lu jëm ci courant saboter lépp lu jëm ci ndox quoi ak internet bi ma nee courant ak internet sama ne waa d'accord quoi mais ndox comme ça bon sénégalais yi mën a sentir seen bopp concerné pour mën a génn xeex xam nga logique bi daal man daal logique bi rëcc na ma daal logique bi ci boppam man moo ma rëcc waaw bon parce que en 2011 crise électricité la woon moo tax nit ñi génn après ñu ne en 2021 c'est parce que dañoo confiné woon waaw moo tax nit ñi génn donc la solution logique la solution logique mooy que ni dem dagg câble internet yi dem xaw ma saboté lan sax kiiwu ndox bi am na fu ñuy wax kër Momar Sarr ak xaw ma lan te bon bi may lire commentaire nag laa gën a choqué quoi surtout donc loolu moom moo xaw a jaay dofloo tuuti wax dëgg yàlla waaw tey ñun ñii moom boo la ñu privé les moyens de communiquer boo la ñu privé ndox ak xam nga mais ñee ngeen di arrangé rek ñoom ngeen di arrangé rek waaw donc ngeen bàyyi ci xel quoi xam naa que ni sénégalais yi nekk fii si biir Sénégal fii moom di mëq ci suuf si man je pense pas que nit dina muus intelligent bu toll ni dem naan mu ngi dagg xaw ma câble internet yi wala di toj xaw ma lan non come on man xam nga non gëmu ko quoi gëmu ko wax dëgg yàlla waaw loolu moom gëmu ko quoi gëmu ko ni gars yi fii nañ def loolu on est bien plus éveillé maintenant quoi waaw on est léegi yeewu nañ nu mu di demee xam naa ne que ni mel na ni ay dof lañ quoi ñu nekk Sénégal nii mais dofuñu boo leen gisee gars yi gënatuñ doon xeex ak ay affaire yooyu noonu parce que dañoo dem ils se sont rendu compte que ni yow da ngay génn ñaata mort est-ce que loolu gars yi ñu koy bàyyi xel ñaata mort après du question de ragal de mais question de
xoolaat stratégie la waaw xam nga Sun Tzu wax na yooyu noonu quoi l'art de la guerre xanaa yéen ñi nekk ci biti lire ngeen yooyu noonu hein l'art de la guerre logique rek la début la ba fin logique képp la yow génn nga ñu éliminer la rey la ay ngan yi dofu rey ba pare waajee di yàkkamtu lu dul nga def dara ba génnaat nii ba mu wàccee waat la wala que ni man je suis prêt wàccee leen ngeen ñëpp mais boo bëggee combat boobu noonu am ci réussite il faut que nga dem ci xel il faut nga dem ci ak xel boobu noonu nag il faut mu intervenir te fii jamono toll nii on a la possibilité de communiquer on a la possibilité xam nga déggante gisante on a la possibilité mën a mën non mais attends on mën nañ daal jàllale ma pour man ay message yoo xam ne yu gën a intelligent quoi franchement mais pas jàppale gars yi ne seen liggéey parce que tam dëggantaan ñun li ñuy kaas ak li ñuy jooye mooy lan que ni dañoo toroxal askan bi askan bi amul lu mu waroon am amul lu mu war a dundee normalement comme il le faut amul lu mu war a waa léegi tey bu nit ñi ne léegi man tey damay bon sama jànq man maa embauché sama jànq bi liggéey na benn weer ma fay ko mu liggéey beneen weer ma fay ko ne ko nag léegi nag dama bëgg nga bàyyi instant bi ni ñaari weer laa la jëloon dama bëgg nga bàyyi jànq bi ne non non moom du bàyyi moom dafay continuer quoi ma ne ko ok léegi nag bu nekkee da nga nar a continuer xaaral ma dem yàq sama compteur courant xaaral ma dem toj sama tuyau ndox comme ça dootuma lekk dootuma naan comme ça bés nga jógee c'est très intelligent c'est bon ci sur les papiers c'est très intelligent quoi mais xam nga bu ñu bu ñu xoolee ba ci biir daal bàyyi wax dëgg yàlla nag moom franchement parler non man je pense pas que loolu moom mooy solution bi quoi couper courant bi xam nga loolu ñoom bu ñu koy def ñoom ñu def ko mais pas ñun ñu jug loolu samay ragal am na ñu jaar ci ne waa kay voilà li leen doon wax ngi nii gis ngeen ay terroriste lañ ñoom ñoo def lii ak léegi dem xam nga ah bon yàlla nañu yàlla dimbali daal xam nga gis nga dama noonu sa short laa koy def mais li ma ci doon xalaat a bëri te mun ma koon commenter quoi mun ma koon commenter donc xam nga vidéo bi mujjee naa gudd xaw ma kan moo koy seetaan ak kan moo koy déglu mais te moom j'ai été ça m'a choqué quoi te benn idée la nii bu xam dafa jékki-jékki rek toog ko quoi benn nit moo jékki-jékki rek waxo da nga gis ñëpp topp ci waa lii mooy solution xam nga parce que sénégalais yi bu ñu xiiful ñu génn sénégalais yi comme ni ma doon wax sànq rek xas sénégalais yi naan xaw ma dañoo xaw ma lii dañoo xaw ma lee waaw la plupart nee na ñi nekk diaspora ñoom ñooy wax yooyu noonu quoi mais je veux dire ñi nekk fii tam ay nit lañ de waaw jamono soppeeku na de lu ci ëpp am na ñu bëri ñoo xam ne bi ñu génn Sénégal yàgg na quoi waaw donc léegi nag jamono soppeeku na on est bien éveillé dañoo am suñu xelu bopp on pense quoi wax dëgg yàlla franchement nu mu mënti demee. waaw donc instant bii nag moom bëgguñu xam nga gën a yàqate quoi loo xam ne dañ ko waroon defar di ko gën a yàq du loolu la ñuy war nii actuellement waaw dañuy seet ay moyens yoo xam ne ñoom dañuy tëb dañuy dem seen yoon mais tam du tax ñun duñ yàq suñu réew bi pour leur propre bonheur de duñu couper courant boo xam ne peut-être muy dundal kenn koo xam ne instant bi nii bu courant coupé mu wàcc liggéey de xam nga duñu toj ndox bi nga xam ne am na ñoo xam ne tey ñoo ngi dee ak mar réew mi fu mu toll ba pare foofu laa bëgg a waxee quoi waaw internet du mu mënti demee gars yi ñu ngi ciy surlu ñu ngi ciy communiquer ñu ngi ciy xam nga bon xam nga am loo xam ne xel la rek quoi tamit waaw c'est vrai que nag le cerveau humain est composé à xaw ma ñaata % d'eau te wax dëgg yàlla période bii moom defe naa ñu ngi ay lan sax ñu ngi lan février seet na de seet na lool sax xam naa ne moom waaw yenn zones yi moom ci àdduna bi moom seet na lool waaw les zones de l'hémisphère nord là waa hiver baa ngi fa waaw donc sedd na lool te l'eau moom ça gèle là ça moom on le sait donc moom daal muy noonu j'espère que idée boobu noonu daal du dem fenn waaw ki ko joxe nag c'est quelqu'un que je respecte beaucoup bon pas ki ko joxe sax mais ki ko développé c'est quelqu'un que je respecte beaucoup macha allah wax dëgg yàlla respecté naa ay sa bon sa façon de penser quoi mais même si des fois du ma d'accord ak moom comme cas bii nii mais bon waaw yàlla daal baax na waaw que les gens soient bien éveillés bien xam nga bien présents quoi mentalement intellectuellement wala intelligemment xaw ma ni ñu koy waxee mais il faut que ñu xam que ni mbir mi xel la gars yi ñun ñoo leen ëpp xel boo yu ndaw tey ñoo ëpp xel ñu nekk ci donkaasi yu kawe yi waaw loolu yàlla may nañu ko donc nous on ne va pas sombrer dans la
dans le kaw taal du ma maanaam du ma taal sama néeg bi parce que am na benn kañe bu nekk ci kaw di ma déranger quoi tamit ma ne kon naa taal sama néeg waaw amul sens. waaw loolu su ma ko defee ñoom lay arrangé quoi bu ñu coupé woon nii coupé internet saboté ay internet ak ay saboté ay ndox ak ay courant billaay walaay ñoom lay arrangé waaw bu réew mi amatul dara ñoom dañuy jël seen avion nag dem seen yoon ñun ñoo fiy des waaw donc que le peuple soit éveillé quoi que le peuple soit éveillé donc loolu noonu rek la daal yàlla nañu yàlla dolli sutura dolli ñu doole ci biir ak ci biti waaw ñun Sénégal surtout ñun ñi nekk ci réew mi fii di mëkk ci suuf si ñun xam nañ daal mu saf la mu saf kooku ma ci ko xam ñun xam nañ bu baax a baax la mu saf waaw ku nekk extérieur tamit xam nga ni réew mi metti na dëgg la xam nga ko tu sais que ni réew mi metti na mais ñun ñi nekk ci biir réew mi nii tamit ah surtout ba na ñoo gën a xam ñëpp de waaye xam nga ah instant bi ni ku toog mën nga toog France de Sénégal tàng na mais ñun ñoo gën a mën a xam que ni Sénégal tàng na parce que ñun ñoo ngi ci biir réew mi donc c'est ça la différence waaw waa diaspora nag macha allah quoi on vous aime on vous respecte waaw li ngeen def yéeme na yaatu na waaw mais nag tamit xam nga mooy noonu daal yàlla na yàlla gën a def jàmm maa ngi jégalu bu baax sax yow mu jël naa gudd trop xam nga kan moo fiy toog di ko déglu ba fii mais il fallait que j'exprime ça quoi lii il fallait que mu génn donc vidéo bi garaaw sax bu duré woon 1 heure de temps sax damay dama koy dugal donc mu ngi noonu daal waaw j'espère que yàlla dinañu may ay te may nañu ko sax ba pare mais ay façon de faire yu gën a clève quoi yu gën a leer yu gën a intelligent que xam nga li mosoon naa dégg genre bi nii tamit jamono yaa keroog ci ginnaaw quoi yàgg xaw na yàgg tuuti waaw boobu sax Tunkara laa doon dégg mu ko doon wax waaw États-Unis ne pour ñu taal kiiwu internet bi nekk xaw ma fan xaw ma Kër Massar xaw ma ne what waa léegi tey imaginons rek ñu dem délibérément toj kiiwu ndox moom imaginons rek Dakar kon déjà dootuñu am ndox xaw ma Dakar rek la yem wala Sénégal yëpp mais dootuñu am ndox dootuñu naan ndox quoi bon donc boobu mën nañu ko teg de côté benn ndox moom c'est fini xam naa ne xeet moom dinañu rey parce que kenn dootul sangu yàlla yàlla musal waaw léegi nag mu des lan ñu ne léegi tey coupé nañ courant sax bon on peut dire que garaaw na garaawul waaw mais boo coupé courant moom def naa jaratu ngay sonn sa bopp ci internet si ñu ne boo coupé courant bi léegi ton mu des téléphone yi dañuy connecté internet donc dañuy coupé courant bi coupé internet bi tamit waaw mais léegi su boobaa naka la waa ak diaspora naka la waa extérieur di xamee li xew ci réew mi nan te nii nu mu mënti demee as tuut bii ni ñu am nii di mën a am connexion internet di mën a kii moo tax tey àddina bi yëpp xam li xew mais xam ngeen ni bu nekkoon média yi ñu xam ni kese ay ñoom RTS ak ay ñoom xaw ma kan kon instant yi ba léegi xam nga le Sénégal après la pluie le beau temps waaw xam ngeen ni loolu lañ ñuy may donc xam nga y a d'autres façons quoi y a d'autres façons instant bii nii mbir mi du përëx ak doole waaw y a d'autres façons man boog ci li ma gis ci li ma gëm waaw y a d'autres façons yoo xam ne fi nekk nii moo ñuy permettre ñu jëlaat suñu gaal gi tegaat ko à flot waa débarrassé wu ci ces gens là ces trucs là ñoom ñëpp ndax jeexal nañu dañoo jeexal ci féqatu lañu toll nit ki nag du ñëw ba toll ci féqatu man may dem di rey sama bopp ndax moom du ko jarati ci féqatu lañ la toll kuy bëgg a dee di nga wéqu waaw donc nag ñoom nag ci féqatu boobu lañ toll bu ñu taal suñu réew bu ñu yàq suñu réew mi ndax ñoom waaw résistance pacifique ñëpp génn ak affaire yoonu yëpp c'est bien beau waaw ñëpp génn def ko pacifiquement waaw su boobaa na moom def naa comme ñoom nee nañ sax xam nga gars yi ñoo ngi koy wax nee nañ tuerie yi mënatu fi am ak yoonoon yëpp donc nit ñi mën nañ génn pacifiquement gérer li ñuy gérer waaw xanaa bu doon yëngu sax yëngu mën na bañ a extraordinaire waaw wala boobu mën na am quoi mën na bref waaw mais man auto infliger sa bopp blessure boobu noonu laa dul mën a comprendre quoi dem mais da ngay xam nga non loolu man gisaguma logique bi daal peut-être moo gisee logique bi après dinaa regretter vidéo bii nii peut-être bés bu ma gisee logique bi dinaa effacer vidéo bi peut-être mais là nii may waxee nii moom mais ay je comprends pas quoi je comprends pas te affaire bi ni mu ñëwee dafa jékki-jékki rek tox jékki-jékki am benn waay bi ko wax ni non sabotage parce que sénégalais yi xam nga tant que ñu ngi am courant tant que ñu ngi am internet tant que ñu ngi am ndox tant que ñu ngi lekk ba suur duñ génn dañu ne ok donc c'est ça la solution
waratuñu am courant waratuñu am lu ñu lekk waratuñu am ndox waratuñu am internet mais ah bon le cerveau est constitué d'eau ça moom c'est sûr su nekk ni moom kaaw ba sedd na lool waaw donc waaw mu ngi noonu daal yàlla na yàlla dimbal waaw yàlla na yàlla dalal xel yi yàlla na yàlla xam nga ma ñu wan ñu parce que on sait quoi instant yii nii li ñu téye avantage ci peuple bi la nekk fi mu toll nii peuple bi am avantage waaw kuy bëgg a dee nag moom dina wéeru c'est sûr mais fii ñu toll nii peuple bi moo am avantage waaw ñu gëm yàlla wala ñu bañ koo gëm yàlla suñu biir la nekk ñun la àndal bu dee gëm nañ ko xayrul bu dee gëm ñu ko it tamit ah ñu ne ñu ñooy fajal suñu bopp yàlla moom boo ne yaay fajal sa bopp mu toog seetaan la loolu moom c'est sûr waaw mais yàlla ñu yàlla dimbali daal 15 minutes de vidéo kay naa ko dugale mais laa koy dugale mais j'étais choqué billahi j'étais choqué dama choqué quoi parce que j'ai eu du mal à imaginer que ni ay ci ay xel la liy jóge quoi ci cerveau man yi luy wax ni nga gis commentaire na xam nag ndeysaan internet boo ci nekkee nii nit ki di wax nii nga war a commenter da ngay bañ a jàdd bañ a bokk ak li masse bi di xalaat quoi donc ñëpp dañuy ànd ci idée boobu noonu xam nga donc ça se sentait clairement nettement que ni au moins 95% des gens sur cette ce live là nekkuñ Sénégal nekkuñ Sénégal quoi donc mais yàlla nañu yàlla dimbali daal te gën ñu te may ñu dal ak intelligence waaw donc mu ngi noonu daal loolu laa bëggoon wax maa ngi jégalu bu baax vidéo bi gudd na xamoon que ni li ma bëggoon wax nii la toll mais voilà naa ko yemale fii rek yaa ngeen jëf.